gannaaw ba nga xamee ni Moustapha jóge na ca njàng mu kawe ma ñibbisi way juram wu jigéen daf ko dénk ni ko faw nga bàyyi wilaas bi dem ca capital ba seeti sa baay ju ndaw ju bari alal ja du ñàkk sax nga mën a liggéey ci benn ci ay société am Moustapha wax yaayam ni ko ba sama baay génnee àdduna ba léegi mat na at sama baay ju ndaw ji ñëwu fi laajte wu ñu xamul sax ci lu ñu nekk te dégg naa ci waa dëkk bi ñu ni sama baay ju ndaw ji dafa tooñ sama baay lekk mboolem lañ amoon ca miraas ba te joxul sama baay dara yaayam daa di muuñ ni ko déet Moustapha sa baaykat lam amoon ca miraas ma da koo fajoo ca wopp jam woppoon noonu sax ca la génne àdduna gannaaw bi te kat sa baay lu jiitu mu daan génn àdduna dénkaane woon na nee na nga topp sa najaay ji te nanga ko jàppale nekk ci wetam ñekkul sax doomam ju jigéen ji mu am dong mën na la koo may ëllëg mu ne ko Moustapha na nga bàyyi xel ne bépp jëf ju baax jooy jëf ci àdduna yàlla dana la ko delloowaat ba mu gën a bari ba gën a bari Moustapha jóge na wilaas ba dem ca capital ba seeti baayam ju ndaw ja waaye nag baayam ja dalal ko dalal gu ñaaw lool ci kanamu doomam ju jigéen jooji waaye nag tërewul mu ni ko dama lay jël nga doon sama sëfoor di ma dawalal Moustapha nekk nag baayam joojo diirub ñaari at baayam jooje di jëflanteek moom jëflante ju ñaaw lool di ko gëdd saa bu juumee wala sax mu bañ a juum waaye Moustapha daan muñ loolu rek lépp ngir jëfee ndénkaane yaayam ja ak ndénkaane baayam ja waaye nag saa bu xoole rakkam ju jigéen ji baayam ji jur danaan ko rek muñal li la sama baay di def te it xale bu jigéen boobee daan na jëflanteek moom jëflante bu rafet lool Moustapha mi ngi muñ mboolem ñaawteef gu ko najaayam di def ak mboolem jéppi gum koy jéppi ak lu bon lim koy def diirub juróomi at baayam ju ndaw joojee génn na àdduna mboolem alal jum amoon ak société yépp mu bàyyi kook doomam ju jigéen ja waaye doom ju jigéen ja jël alal ja lépp xaaj ko ca digg ba jox ko Moustapha ni ko xaaj bii mooy la sa baay waroon a donn ca sama maam ndax kat sama baay dafa jëloon lépp joxul sa baay dara Moustapha jaaxle lool dem ca yaayam di ko laaj ne ko yaay ndax sama baay ju ndaw ji dafa tooñoon sama baay comme ni ko doomam ju jigéen ji waxee am tooñu ko comme ni nga ko waxee yow yaayam ni ko ay la yéwén la sa doomu baay joo ji wax mooy dëgg ndax kat man mënuma la ko woon a wax ndax dama doon ragal wax la ko nga mere sa baay joo ji di jëflanteek moom jëflante ju ñaaw te ma bëggoon rek nga jëfe waxi yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla mu ni jëf ju baax jañu baax ñay def ak jëf ju ñaaw jañu bon ñay def du yem mukk ko mboolem ku la def lu ñaaw na nga jëflanteek moom jëflante ba gën a rafet ci sa lewet ak ci sa jëf ju baax ndax kat loolu mën naa tax kala bañoon démb day dem ba mujj doon sab xarit bu dëgër lool ba mel ne doomu ndey mu ne ko te na nga xam ni Moustapha sa jëflante bu rafet bii nga jëflanteek sa baay ji ci la yàlla terale ba delloowaat la sa miraasum baay ba lépp te sax mën ngaa dem ba takk doomam ju jigéen ji mu fi bàyyi ndax man waxtaan naa ci ak moom ba d'accord na ci loolu mu ne ko Moustapha xanaa waxuma la woon ni bépp jëf ju baax jooy jëf ci àdduna yàlla dana la ko delloo ba mu gën a bari ba gën a bari kon boog yéen samay bokki jullit jàngat bi ñaari mbir dong la bi ci njëkk mooy nanuy rafetal ci lépp lu mën a doon ak lu sunu xol naqari ndax rafetal googu yiw rekk lay jur ak cofeel ci sunu diggante yow mii di woote ci lislaam sax ci sak rafetal mën naa tax ñu bare gindikoo ca waaye sak ñaawal mën naa tax nit ñi bañ la bañaale sax la ngay woote ñaareel ba mooy yow waajur wi mbaa koo mën a doon bul dénk mukk sa mbokkum jullit ni ko del fayantoo mbaa nga di ko wax luy tax ab xolam naqari ci nit ndax saa boo ko waxee luy tax ab xolam naqari ci nit ak noonoo rekk kay bari ak fitna ju dul jeex te mën naa jur ak mbañeel ci sunu biir